salaamaaleykum mbokk yi maa leen di siyaare bu baax leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV yéen ko moom te ñu indi laa leen nob doya waar nob mi dox ci jaamixu mi aji boole ji yaa jaamixu nga xam ne miim gi nga yaatal ak ayin gi daf ci taalib ci kaw madloob ci suuf moo ngi nii taalib ak madloob waaw yow mi bëgg yaa nekk ci kaw ki nga bëgg mu bëgg la mooy nekk ci suuf lii nag ak sànni paa fa nga nekk bu la neexee nga takk ko bu la neexee nga jàmb ko sax naan bu la neexee nga sangoo ko bu la neexee nga sëf ko waaye noob ama doole la ba pare nga wérdu ko ba pare nga wërale ko allahu laa ilaaha illaa huwa la ñu mën a ko bil yawmil qiyaamati laa rayba fii bu fekkee da nga koy sangoo ñetti fan bu fekkee boo ko sangoo saa yoo sangoo nga wérdu yaa jaamihu limam bu fekkee na nga koo takk tamit boo takkee ba pare nga wérdu yaa jaamixu limam wala nga wérdu sax yaa jaamixu 313 rek baax na 313 nga wérdu ko loolu incha allah ki nga ko def suñu borom dina leen boole même bu nekkee sëy boo xam ne ñoom ñaar dañoo jubbuwul nañ ko def suñu borom boole leen lu baax la lu am solo dañ leen ñëwaatal ci waxoon naa leen noob yi nañ dem ba ca kanam rek dina am yeneen yuy ñëw yii di ñëw nii dara yëmul ak moom boo gisee ni mer rek nga xam ko yaa jaamixu borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi topp site bi xam nañ ne lii lu wér la lu am solo la teyit kon ñu ngi leen di siyaare baax yow leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV yéen a ko moom suñu yëf la seen yëf la ñu ngi ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm rek te ñaanal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf yàlla suñu borom def jàmm